allo waa rafet may rek El Hadj rafet sant bu baax a baax ah da nga ñëw ngoon waa d'accord incha allah amul benn problème loo bëgg ma toggal la ngur baar déggal El Hadj rafet ak ataaya incha allah amul benn problème bu neexee yàlla boo yegsee dinañ la teeru comme ni ñuy teeroo buur waa d'accord kon ba ngoon ok allez bisous à tout à l'heure El Hadj rafet rafet. waa doom day foo toll yow tamit nag ki suba ba léegi. wuy ma maa ngi nii ci taxi bi maa ngi nii sa côté kon léegi ma egsi. ah yow kat dangaa yàgg. maa ngi ci taxi bi. El Hadj rafet léegi la ma woo confirmé na ne day ñëw damaa bëggoon ñu waxtaan. d'accord ok tout à l'heure loo gaaw danga ma xeeb ko dawoo bàyyi woo. yaa ngi defar fomp nga bam set nii la soo gisee ma lay wax damaa bëgg ngay defar ba mu baax liggéey danga koy jox àqam mbindaan du jaam daan sa doole la ñi ci bureau yi ak yow ñoo yem képp ah man xanaa xamoo ne ni ma nekk grande dame bi may nekk xale nekkoon naa jànq di ci jënd samay kay di ci fay sama école di ci jënd sama yére di ko sol. maa la gën a sonn di ko am nag tey waaw ndax da ngeen a defee ne nit ñi yoruñu ay bakkan la yor. dimbali ma laa la bu dëkk bi laa dëkk laa nii ngeen di def rek ngeen yebee nit ñi di jàng bon xol man da ngaa gën a bon xol sama xaalis laa la indil ni ñàkk classe bay bëgg a dem ah lan moom dem sa ñuuraay bi mel ni kii nu ma indi sa loxo nag yow nag yaay sama xarit dangaa neex a waxal ndax doo tontu kenn bi may gone sax damaa niroog yow. yéen a ngi waxtaan. ñu ngi waxtaan. waaw nii la nii laa ko bëgg maman Aïcha sama xarit dafa war a ñëw tey dafa bëgg laaxu bisaabu bu baax ñu ko. mu jeex jaañaa yaa ngi jàpp ñaaw yaa ngi leer naa ngi nice da nga doon léttu nii laa ko bëggee changé rek noo essayé. nga toggal ko laaxu bisaabu bu baax bu neex. am jàppal am jàppal. xas mu jeex tumu ne dina teew ñu natal da nga doon laajte faali ngoy léegi egsi naa maa ngi nii tata Aïcha yow sax dama laa soxla woon kaay. lan la lu xew. ah yow tamit xam nga ni jàmm rek laa lay doyee toogal sama tante ji Aïcha bàyyi Modou laa jóge léegi xam nga mu ne ma sama tante Aïda moo xaw a feebar mooy tànkam yi rek te xam nga yow yaa ko daan dem di ko dàmpaka dimbali waaw loolu ma bëgg nga dem bu ñibbee rek nga ñëwaat amul benn problème xam nga sama xarit nga te maa la indi fii waaw kon jeex na loolu amul benn problème 10 000 francs yi da ngay passé junni bi ci des nga jënd ko ci foroote bu demee di ko bësal tànk yi maa nga mbàkke dégg nga kay sàmp pare nga ñaari junni yi boo ko moomoon dama ko jox sax duma ko jël sàkkantumaa ba nga ko moomul téyel nii xam nga lu ma lay yëgal du ma sa moroom man munoo maa baab yow appartement bi bu génn dee am yaay génn ca biti demuma fenn nee naa la am estate you understand me fenn laa demul te damaa bëgg nga bàyyi ma du ma sa moroom. xam nga maman Aïssa ngeen ko tax la déggul cat yaa ngi dégg maa ngi koy baabal muy déggante di dem waxal ak moom nag xam naa li ma la wax yow laay jàppale Alaaji Rafet kilifa la waru fee fekk kii mel ni bay ndëpp day ñëw mu di ko ñaan ay 1000 francs ci téeméer di wàcc suñu personnalité. Daara yow nga defee ne nit ñi ci lan yu Daara mën ngay fekk ay nit ñuy waxtaan yore xaalis nga ne kafet xaalis bi dem sa yoon. wax nga dëgg xaalis bi sax moom pour lan la. Alaaji Rafet moom moo commandé laaxu nguur baax te maman Aïcha moom moo ko mën a togg ma jox ko pour mu dem marché jënd xar mu ndaw mu nooy. ku togg laaxu nguur baax nga ñëw ne kafet xaalis bi indi xaalis ba ma jox ko. dafa ndànk taxawal man mën naa togg nguur baax. man mii man mii maa mën a togg nguur baax. ma dem marché tey di nga xam mën naa togg. yéen Daara mi ngeen defe ne ay nagam naan si nañ. allo
waaw bàjjan maa ngi fi rek maa ngi sama kër kay man waaw suba d'accord ok waaw ba suba ak jàmm jërëjëf. Axel welcome na nga def sant wi Saar la Saara moom la jëm kàngu gi waali gàmmu ak jaaji waali gàmmu bakkar mi ci kawoon ak njaaki mi ci kungu géej tur wi na borom yegsil tur wi na borom waaye def sa jaune def sa marron teg ci sa jaune fii de toj na tur de wuy na borom yee tax ñu lay woowee Alaaji Rafet ca suba ba léegi xale yaa ngi lay xaar may mun naa ngi ci biir waaw xaaral ma dem indi la loo naan waaw may mun naa ngi ci biir dégg nga kontaan naa ci yow góor de day bari feeling am caag mën a sañse sama waa ji dama ngi ci gàccee ngi ci xaaral ma dem indi la loo naan dégg nga bakkar mi ci kawoon ak njaaka mi ci kungu géej Maymuna maman Aïcha am joxal sa gan gi ban gan maman Aïcha sa gan gi ma ubbi léegi ko ubbi Alaaji Rafet Alaaji Rafet heure bii ku gàtt nii te tuuti sol lu jaune def benn col bu marron gàddu saak kooku fóori la daaru lay seet xaritu daaru la kon de man def naa ñoom kam loo def ak loo wax maman Aïcha kii fëgg ma ubbil ko teg ko Alaaji Rafet teg ko ba entré ko ci salle bi amul problème foo de moom miin na kër gi day dugg ko génn nu mu ko neexee kon dem na salaam. may mën a dafa busy mënut a recevoir kenn tey am very sorry. déggoo li ma la wax. may mën a dafa busy mënut a recevoir kenn. yoo xanaa bala nga naan ne fa. mais celle-là il se prend pour qui. Adja Fall ndànk yow tamit nag Adja Fall du nii yow it nag Adja Fall xanaa xamoon ne Sonoré du fowukaay yow it tamit te man samay dëkkandoo laa nekkal ci kër gi lu xew maa jàmm. yow sama giir kañ laa daan ñëw sa kër gi di am ay feem yi nii ñëw am sama bagage yi baax ñëw yénal la ko indil la ko. fii xoolal kenn jëndu fi marchandise kenn jëndu fi lu baax demal sa yoon danoo am gan gu nuy recevoir tey. yow man dama la jaayu. Adja Fall déet ba leen coow wuy li nga wax dëgg la. waaye weer bi dafa sori. yaa ngi dégg dangay bàyyi ba sa ñaareelu arrivage bi dellu see incha allah ma jël. mais yow sama giir kañ nga daan am gan nag moo ne boo daan am gan man ngay woo de. demal sa yoon kenn jëndul. am yàlla fii moom kenn jëndu fi tey. nii nga may def tey. ku julo de war ngaa mën a teggi Fuuta ndax fa la julo ëppee. soxor ba bëgg a dee waaye iñaan ak soxor moom góomi xol la loo faj du wér. Adja Fall xoolal wuy ma jarul ngay génne marchandise bi wóor na yàlla weer bi li ma jël ci bagage dafa bari te fayaguma ko lu dara nag bu ko jàpp affaire u ñàkk kese bu ko jàppee dara dëkk bee amul xaalis loolu rek la nag. mais yow sama diggante yow. moo ko doole li jaru ko billaay wóor na yàlla bëgguma ko bàyyi rek. jëlal rek saa yoo amee nga fay. jarul ko am nga paas bi garaaw. jërëjëf
waaye sama génn man xàmmeetuma la de yow xaw ma ko dugg suñu diggante li dugg suñu diggante rëy na waaye man sëtu kumba fëdd bii gone may dëkk waaye maga may daan yow mi nga xam ni aan bay dégg Suleymaan may sa géwél nag di sa géwélu judd piir gan gu ma sa ñëw nga yëkkati sa téléphone woo ma wax ko yaay kan wax ko fi nga bokk mu fonk la gën laa respecté tey nag nga dem ba di ma jox nag sax paas nag léegi nag 2000 francs teg ko noonu man oto ma indi mi ngi may xaar. Adja xaw ma Adja li nga wax lépp dëgg la damaa am gan goo xam ne daf fi ñëw ngoon te bëggoon naa nga ñëw fi comme ça bu ko defee li ma ko bëgg a wax nga jottaleel ma ko waaw xam nga yow loolu yaa ma ci doon. xanaa kontaanati naa nag. alhamdulilah rabbil alamin yow sama diggante yow ñaanuma yàlla seytaane dugg ci. du ci dugg danga maa bëgg ma bëgg la. mi jaay marché neexul de ndekete. nga jot maa la daan waxal sa gan ba mu neex. dam nay ma gis la ñàkk kalaas cim. Adja ma ñëw de. kii lan la fi def kii kan xamu kii Fall mi moo fi def mu miin kër gi. miin kër gi yow Adja Fall maa ko gën a miin kër gi fii affaire miin kër amu fi ah tam ne nan la ñuy liggéey suñu liggéey ba heure bi defar suñu dil ba mu sotti ba dara desul lu xaas génn nga indi fi Adja Fall pour mu yàq ko ay daar amul ay dar yu te nag la ca gën a pire ba gën caa pire léegi day sëriñ di ko nëbb astafurlah ay daar ragal yàlla. te nit ji bàyyi na ko sëriñ bu mag la xanaa gisoo bët yi biteelam la yor di tëj nii yow moom kànnaara nga mujj tàppet bi nga doon fi mu toll nii nag toll nañ ci diggante choisir tànn entre Adja Fall ak man tànnal kenn mun ma koo daax kër gi de. mënoo ko daax mun ma koo daax kër gi. dafa mel ni def nga ce soir Adja nga tànn man maa nga ca yoon wa may jooy ma maa ay sa noppeegu ma nga dàbbali ci Adja Fall du ma dund ak ñaari meer yi maa ngi nel doom day dooma téye kaay. yow daal nii rek yow doo soppeeku mu. ñii ci la mënoon tey. Adja Fall boo gisee mën a ko mu toog xaar li ma bëgg mu wax ko Alaaji Rafet moom moo ko mën a wax. yow Adja Fall maa ko dàq jottali Alaaji Rafet miin na la ba pare te Alaaji Rafet miinul Adja Fall. yow féetewul Adja Fall bu koy tagg Alaaji Rafet di génne xaalis ngay encaissé xaalis bi. man maay encaissé nga téye lépp bu ko defee bu fi Alaaji Rafet bàyyi 2000 ma jox la 500000. man waaw. waaye doom day dangaa waroon nga xamee ma ko parce que teeyoo. man maay téye xaalis moom day tagg d'accord kay neex na ca jeexul. toll ngurbaan bi. yii doom day su ma ngurbaanee. ngurbaan jeex Sénégal. daa xar mi nooy na. laatum bu ndaw laa jënd daggate ko ca dégg muus ma lii mooy mën a am jàmm am. Adja ma yéene ci biir soow dégg nga yaa ngi dégg bul fàtte nag 19h 20h. ma ko du ma ko fàtte ma ko sama jigéen. ba pare Alaaji Rafet samay waxtaan la gën a miin mën naa koy reetaan loo pour nga jàpp ci nag toggal ma ko xam naa ne di nga war a mën a togg ngurbaan. du dangaa yaa permis këf xaalis bi ne man ngaa togg ngurbaan bi assumé ko togguma tey togguma ëllëg loolu rek ci laa am ci lu ma lay wax. waaw. Oumy Diagne kaay. Oumy Diagne waay mu ne ko futur marié yaa ngi waaj a am jëkkër nag de léegi moom jeeg nga moom faaw nga def fi jeeg du dugg ci waañ bi tàmm ñaq bi surtout maanaam sax ki ngay sëyal nag mbër nga am yaa ngi dégg mbër moom boo ko amee faaw ngay togg palaa yu mel ni dégg naa ko bëgg la ngurbaan mbër yi dañ koo bëgg léegi pour nga togg ko du mën taa togg ngurbaan yéen jeeg mi lu ko dal Oumy Diagne yow jël ngaa dugal ci nit dóor la ay fil de ku yabaate nga jéeg bu ne xuttóoral di waaj a sëy ni mënuma togg ngurbaan tam lay fay weer bu dee yow boo mënta toog kon nooy def mere naa la trop ñàkk fay damay bëgg a def ba demal waay ci fal la fan yi rek nga fuuy tata Aïcha Samb lu xewati dorobe jaayu nga ruus lay damoo teen ngeen di wàllee te ko ci jéng dootul mën a dem dëgg neexul xam naa sa tagg di xam ne sama xarit la yàlla moo dogal li ma la wax comprendre ko billaahi bëggoon naa koo togg mais damaa xam ni yéen dorobe yi dégg naa togg rek ngeen di def ak noppale ko jàpp ci rek togg ba dee
lii nga mujje soo ko njëkkee woon kon ma togg ko du dangaa ñàkk kër si déewut timis dinaa ko togg nag waaye taxuma di ko togg triant bi nga doon Dame Ndeye bu seetaan nga li nga bëgg a dugg bu baax a baax a baax a baax di ko xool nga ko. lu seet ko bu baax moo tax ma wax la ko seet naa ko kay. mujj len de laa lay xamal lalu mbëggeel de dafa xat néegu sëy dafa yàgg lool tamit ba pare nag góor ñi mën nañ ngoro lool waaye mën ñu sëy mën nañ doxaan mais mënuñu jabar lu leer laa la wax. te yow loo ci xamul sax Alaaji Rafet ñetti jabar la am bu la naree takk ñeenteel ngay doon doom day àdduna bi jeexagul looy daw bay daanu nar a wujje yow masha Allah yaa mel nga ni nga war a mel doo toog ci sa kër gi ba waaju baax fekk la fi def la aawa buru këram doo na ma dara. yow daal daaru nag yow fi nekk na ngaa mel ni ku jannaxe ñetti jabar yooyu noonu ku ci nekk yaa ngi sa kër te man mi bu ma takkee kër la may utal Alaaji Rafet am na diine am na lislaam te kilifa la bëgg naa ko bëgg na ma man nag dil naa décision dama koy sëyal ndax Alaaji Rafet jëkkër la. sunu de moom lu mu neex samaa ko daal sa yëfu bopp bokkut ak dara te góor gu la fi takk am ñeenti jabar yaa koy bokk yow kesee ko moom de su doon nag aawa buru këram nga doon doo bokk ak sa jëkkër kenn fii nag sa kër la yow kese bokkoo ko kenn yaa ngi dégg appartement bi xanaa mën nga ko bokkal te yow boo doon mbër ma ne la mbër mu am gannaaw nga waaw ndax ñi nekk ci sa gannaaw ñëpp man sax laay wax waxuma sax ñi yow man léegi nan nga may def sa doom lay nan nga koy def. yow loolu war nga koo wax yow tamit daaru yow Alaaji Rafet xam na sama diggante ak yow xam na ne sama doomu ndey nga te Alaaji Rafet daf laa bëgg sama kër ak kër Alaaji Rafet sa kër la. ñu la neex nga fay dugg ñu la neex nga fay génn. loolu moom bu ko waxat nag yow tamit nag ba pare nag sama bàjjil ni mu wax mooy dëgg taaru jigéen mooy sëy toll ci def ko dépassé ko bàyyi ko man nag jël naa sama décision damay sëy ak Alaaji Rafet te dara mënuma koo changer. doom day ñun dugalun la fii ci sëy fii dañ la dugal ci sëy yow yaa mujjee am dëgg ci sunu kaw sëy bii nag boo ci sooboo ba ci biir ñun ñii ñooy mujjee am dëgg sa kaw. ba booba ba booba. ba pare yow doomu ndey di bi galaañoo ci kër gi xaalis bi ci kër gi nag ambiance bi macha allah lekk geeg naan gi di jëlaañoo ku meree sa biir kër sax mbaa nga am problème fii ngay seetloo loolu lépp nga bëgg ko yàq nii rek dara lu dul bëgg a gaawantu sa àdduna nii di sëy seetaatal sa bopp baax daal ma ngi ne def seet naa ko ba pare tànn naa ba pare. baax na xam nga ki xiif a neex a jox lekk fi mu toll nii moom déggatoo dara gumba nga tax na lu dugal ci sëy bi sëy baa ngoo man moom sa doomu ndey laa am lu ma la war a wax la ko nga def ko xayrun defoo ko baax na lii raam na dugg ca ñàkk ba moo ay sa laay ay waay kër gi nag wàcc na complètement nag doom day doom day sa kër gi day ngi lakk nan woo sa peur mu fay lakk gan gii ñëw nag kilifa la dangay sol yére olof moo gën a yiw. yéen kat da ngeen ne woon bëccëg bi la ba mu yàgg ngeen ne soirée la moo tax ma sol sama tenue soirée rek di leen jàppale. dëgg la kay rafet na waaye ba beneen yoon rafet moo tax it toj nga kër gi de xool ko ndeysaan kon baax na. ndaw si xool ko comme talon bale ngeen tànki tuba yi fa téléphone muy sol muy jël ñàkk a xam sa bopp mel ni poupée 250 000 ñàkk kalas billaahi doom nañ kon bi lakk na la kaale kër bi lu xew kër gaa ngi toj de mbaa jaam Michael Jackson mi dégg ci biir kër gi ñu koy jooy pareegunu sa géwélu amateur bi débarque ajaanda ji fii nag toj na ba noppi mën na xolal dinaa ko régler à ma manière xama ci boole wax
maa bëgg nga déglu ma Adja Fally yow laay waxal fii tey man maay mettre cérémonie bi benn bruit bugguma ko fi wala benn coow ba pare nag ñu invité kilifa ndaanaan bu mag buggul sax wax ju bari nii nga toogee nii calme loolu laa bëgg nga continuer ko li ci gën a dee sax mooy lan benn taasu laa la may benn wala benn way bul ko dépassé maa organisé maay géré lu ko may yow xam nga ma bu baax damaa wax ak yow tontu woon baax na baax na daal bi nga ko defee ni ma la ko waxee yow rafetati waa ni nga def exil léegi te yow sañ sa affaire la sa parfum nee na bun doom day ñëwal rafetati exil la kër gi rafetati na Alaaji rafet. ay waay dernier plus dernier ak respire Déggal ci biir. déggal yi yéen a ngi melax yéen a ngi melax yéen a ngi melax dikkal parce que sama maam or laa leen tegoon mooy ñi du hey ñëwal kii du ay moo kii du ñëwal yéen a ngi melax yéen a ngi melax yéen a ngi melax dikkal parce que sama maam or laa leen tegoon mooy kii du laa ilaaha illallaah waaye yéen kër gi ubale na cum waa liy ubale ci kër gi di fi xeeñ rekk nag lan la naam kati yaa ma kat waaye góor day waaw waaw alaaji rafet dëgg ñëw civilisé yaa yaa ma may 10 000 te 10 000 li ma gënal 10 000 lay fii de toj na fii de nga ubale ràpp yaa riis ku la xool xam ne dangaa riis cum ma dégg ñu naan ko al yaa leen mën yaa leen mën yaa leen mën alaaji ndey yi duñu benn te bàyyi yemoon yaa leen mën way na lii yàlla la bu kenn mere kenn yàlla ko dogal lii yàlla la ñu naan la alaaji rafet man ma naan la alaaji rafet di def ci poset loo ko laaj nag mu ne jaset kii nag mooy borom poset cum alaaji nit ki lu mu am ndey ma ko liggéey ca kër baayam iñaan du ko dindi lii yàlla la bu kenn mere kenn yàlla ko dogal lii yàlla la ndey duñu benn te bëggee yi yamuñu waaw bëggee yi yamuñu dëgg neexul te bu la joxee sax nga war a doy lu dem jël pepp jël pefet rafetati ma ne ko yokku cere dooli ñeex yàqul cere namoon naa sa loxo namm la bu ñëwee baax na ko namm sa loxo dalal ak jàmm cey sama tooroodo bi an bay dégg Alassane an bay dégg Souleymane borom maami wàlli wuy rafetati maa la tuddee woon rafetati de te noo baptisé nan ko ngénte tur bi maa la ko tuddee woon sama gér gi yi nga mérito ji lu baax yi rek ngay am yow nga mérito lu bon ak kalaas yéen a ngi toog may mun a gan gi lan doon xaar cam yaa woy li baa ngi de xam nga ne doo naane café fii de ci Champs-Élysées nga koy naane ca France waaye góor day riis te am maanaa waaye maa la ko wax waaye kii riis billaay ak a wuteeg ki ma fi gisoon tey ci suba Fodé ki ma ko doon jaawaleel Fodé xaw ma suudu rafetati ma ne ko noonu dalay def ak ñun joxe ci poos te yow ma gis waaye sa nag yow it nit doom day topp waaye sa xam nga lan nga nu yàqal nga def sa bëla meew nii rek ni yàcc duñu xulli xoolal jaan bu ñu xool baax na waay dem fa Alaaji rafet foo jëm ngurbaan bi toggaloon ko ba pare. alaaji war a ngurbaan bi nag waxoon naa la ko xanaa la ma ay sax gina ko dàmbala day yàqare waaw léegi nag nan ca yem képp kër ndo bi lakk na lakkaale kër bi tax na xam
Ndiaye yaa des sa fett nawet bu nangu nii mu ne ko sa nawet nangu na fii ci nawetam bekkoor kay lii mu toj dëkk beeg lëmbalu gannaaw lii lan la génn rek nga ne doo génn ku ñàkk kër sax war a fanaan ci mbedd mi boobu ndax jot sa jom dama joojanatee ko yóbbu ndar di wëndeel ak moom ma nga ndaw ak yow benn affaire damaa bëgg nga bàyyi ma nga mel ni mbete ngay saf mañatu fan bu nekkee rajo damaa bëgg nga dimbali ma yaa yooyu noppam yuq-yuqeeg yuuram ba mu naax ba génne ma lépp yow a da ngay iñaan di iñaane ni maa naan yuur na maa war a yuur gi gis nga ko mu mel ne cooli yaa yaay tax sa kër gi waaye baax nga mel ni keneen wax doom de dégg nga li ma wax ay sàkk la lii lépp waxoon naa la ko nee naa la bu fi duggee du génn day ñëw teg la dil ni la ñetti fan laa fi am fi ñetti weer waxoon naa la ko génn dina ko def de. appartement bi ñëpp a koy génn ndax man instant yi jël naa sama décision ba pare damay tëj appartement bi ñibbi sama kër bàjjen. yow yaa bëgg a ñibbi tëj appartement bi. waaw appartement bi mënut a tëj déedéet appartement bi société la ñun ñi ñëpp ci la ñuy liggéey ay employé la directeurs yi ñooy góor ñi fii ñëw ñoo ñuy fay par weer bu dee appartement bi war nañ cee am ay kër war cee am ay oto war cee am immeuble yi sunu morom yi di am di tukkee ka ñëw di dem Dubaï ka dem France ak Europe am ci visa yi nga bëgg koo tëj ndax la ah bu ma yëngal nag sama xarit bul ma yëngal. appartement bi ci boppam nag leen tëjul waaw ñu tëj ko tëj suñu fii du tëj wala kii di moom li mel ni looy bi jël première ci da nga xam ne nag cooli yow salaamaaleykum. maaleykum salaam. sa tante. sama tante ay naa am ci biir. ko tonton Fodé ñëw na. naari kàll kay yow keroog damaa ñëw fekk la nga dem waaw ma yàkkamti wax. damaa la doon jaawale nag da yow yaay Fodé Sarr yaay bëgg sama doom ji yow kay xam naa la nanga de maa ngi rek am rek yow de yàllaa la indi damaa waajaloon nii bay dem njaareem ba jàmm. jàmm la rek sama benn bàjjen moo fa am xew ma doon fa dem ma dem war caa dem ma fàtte woon li ñu waxante woon. déedéet fàttewu ma ko loolu kay soo paree rek des na ci yow paas njaareem ñaata la sax. man kay loo ma jox rek baax na lii 20 000 la xeeb naa ko nag de. lii kay mën naa kii paas yu ak juróom maa ngi dem may maa ngi dem may maa ngi dem waa kay maman Aïcha yal na la yàlla teg ci yoonu jàmm soo yeggee nga woo ma. fooy naa la. naka waa magasin. ñoo ngi fa. ñëpp a ngi si jàmm. mbaaru dara. déedéet damaa ñëwoon pour changer chambre à coucher bi. sama chambre à coucher man. waaw. changer chambre à coucher bu daara ba pare Fodé. ay man ma daal man bëgguma dara yow laa bëgg kañ su may changer chambre à coucher kañ yow laa koy changer. Fodé tey ngaa xoolaat sa bopp. wala fu dangaa bëgg àdduna ngàbb la nii. maa ngi gis loolu sama yoon newu ci man nañ ma màmb dama laa bëgg.
depuis sax affaire bi xam na léppay jeex appartement bi laa naan ràpp tëj dem toog sama kër bàjjen mu jeex tàkk coow la doon benn. ban appartement bii tëj ko. mais booy tëj appartement bi doo ma ko wax. ma wutal la beneen baa nga ñëw dëkk ak man. Am de toogal ma ay doom de ëllëg du añ di reer waaye lu ma ta sedd la de ci lan. xamoo ci lan ah ku jekku dangay baale àdduna amul solo ah allah ci rafet waxtaan nan man ak moom léegi lan doon wax téléphone wax yaakaar na wax téléphone. allah ji rafet mu wax. allah ji rafet nekkate yaay àddunaam mère bi meroon nag ba dem. nee na fiir ange la xam nga ne ku bëgg fiir olof njaaye ko wax allah ji rafet bëgg na la de damaa obligé sax pour mu ñëw fi léegi ci laa ko ni dangaa feebar feebar kan moo feebar. yow laa ko ni feebar bu metti bay waaj a dee ma ne ko soo ñëw moom loolu laa ko wax ma ne ko dangay waaj a dee mais mu ne ma ndax yóbbuwoo ko hôpital léegi su ñu yóbbu ma hôpital nag yow tamit loolu la. nee naa ko entré naa la nan laa évacuer ma ne ko hôpital yi ñoo la bëggut a jël ndax feebar d'amour la ordonnance bu ñu bind ñu def ci allah ji rafet mbëggeel médicament ma ne ko kaay jox ko garabam yaa koy faj. léegi nag mu ngi ñëw fii ci kër gi. léegi mu ngi ñëw de leer laa dox mu ngi ñëw de. loolu la ciy pexe nag. xam nga lu ma xalaat. nga feebar man mii waaw paquetu feem boo amoon ci armoire bi dajji ko ñu tas ko ci kër gi defal fii ma def fa ca des faj ma ca dal. mbëggee médicament ki la bëgg daal la koy jox rek nga wér maa ngi ni lasar rafet te rafet gamuñ ci biir ni yàcc nañu la mu ngi noonu ñu yàcc yàccaara nangu te lekk nangu la naan allah ji rafet te rafet gis nga ko nii gis nga ko man damaa defoon sa tur bi dafa am lu mu àndal sax takkantaan nga ci moom de rafet te rafet feebar ànd ak wax ci bëri waaye ragaju doxo masa ragaju gis nga yaram bi ni mu tàng waaye sàggal nga lii da la def sonn bay bëgg a dee ala ba nga fi jógee ci kër gi ba léegi lekkul naanu dugul ci gémmiñam gi bi nga fi jógee ba léegi daal sàggal nga loolu waaye saaga sàggal nga loolu waaye yooyu du wax loolu dangaa xër bi dangaa xër doom de ragaju ragaju lu xew waaye waaye waa sa rafet ñëw na dangay jóg jàpp ko waaye alhamdulilah nee na day jóg jugal jéem dafa faiblesse dafa amul doole daa faiblesse daa mel ni comme xaw naa garaaw dafa sérieux di li may jéggi na day ñun mënoon def nan ko yow kay yaa ci des lañ wax insha Allah nga dem Diouf docteur Diouf ay yónnee ma ambulance la bu dee waaw kon maa ngi lay wax léegi nee naa la faj naa ko yóbbu naa ko hôpital duma waaw kay noonu la yóbbu naa ko hôpital léegi damaa meroon rek waaye meratuma waay meratuma baal nga ko meroon rek baal naa la waay jugal alaaji rafet yow boo bëggee dégg-dëgg cooli lii moo ko war daal su déglu nag déglu ma rek digge bor la wax taxul biir fees yaa toog fii ni danga koy takk cooli yàlla mu yaakaar ko wax ko ay mbokkam wax ko ay xaritam dëkk bi yëpp ñu yëgle ko fa commencé ni dañuy xew bàjj na ma nga lay toog di déglu chaque jour mu ne nit ñaa ngi ñëw gisuñu kenn dëggalal sa bopp boo yónnee di ko takk muy wér boo ko takkee am jabar de bëgg na la de loolu koy jarul damay dem ngoon tukki damay tukki bu ma ñëwee rek
massa nee na boo tukkee mu xaru. ëpp naa def. jar naa def. ëpp naa def. jar naa def alaaji rafet kii nga géej fi mu feebar boo tukkee day dee accéléré takk kii booy def lu baax dañ ciy gaaw. waaw baax na bàjjanam fan la dëkk fii. sa bàjjan fu mu dëkkati derkale. bu subaa nga yóbbu ma fa rek. suba nga dem. alhamdulilah mu ne ndax wóor na di nga dem. Kii kilifa la du waxantu. jógal lekk nag. bu dem fenn kër gi sax incha allah. bàyyi doy dëgëral na ñëwee. yaram daal sedd sax. ma sa xewee ba mu lekk. loo julee ci mu alaaj gis nga dox. gis nga sonn na torop mu kii la fam jeex. xoolal ordonnance bi maa ngi ko doon fàtte sax. gis nga ordonnance bi 100 000 francs la ñaar fukki junni mu ngi nii. léegi laa koy jënd. waaw kay jërëjëf alaaji moom munu lekk jënd. dafa am sànni bu nu lekk jënd laa dum bu ndaw laa ko bëgg a jënd. baax na si. waaw bu nooy waaye naa ko togg ba mu ñor. noonu la ak tade li ma neex ci yow dangaa loxo ci poos ngay def gaaw nga ci joxe ba pare mën a sañ alaaji yow seetlu nga li ngay sañ. dina nekk moom dina wér lii kay sagam dugg na dina wér. nee na dalaa nopp. ay nabante la. ay nabante kon ay reetaanante. nan lay roye alhamdulilah alhamdulilah.